asalaamaaleykum ñoo ngi lay dalal bu baax ci suñu seen bu bees bi nga xamante ni moom lañ tijji pour fas yéene ko partager ak yéen ay historique wala histoire yu am solo yoo xamante ni dañ koo bëgg a def ci format bu Tawfekh wala format bu kawe boo xamante ni dana am vidéo yu am qualité yu normal ci kàttanu yàlla. ñu lay wax ni bu fekkee ni nag miin nga suñu histoire yi xam ne doon nañ ko def léegi dañ ko tool spécialement vidéo bi tey mooy première vidéo nga xam ñoo ngi koy def ci scène bi ngir annoncé leen que ni dina xamal que ni vidéo historique yi xam doon nañ ko def ci scène bi nga xam mooy DM dañ koy toxal yëpp indi ko fi nga xamante ni mooy ci Pape Mor. ñoo ngi lay ñaan bu fekkee ni yaa ngi doog a dal ci vidéo bi tey nga abonné ci scène bi te xamante ni fii nii tey fi lañ fas yéene partagé ak yéen bépp historique boo xamante ni xam nañ ko muy historique boo xamante ni lu jëm ci islam la wala loo xamante ni historique yoo xamante ni yu mais historique yi ñu ci partagé yëpp tamit dañu fexe ba nga xamante ni day dëppoo yoo xam ne yëpp historique yi normal la du doon yoo xamante ni yu nit di kër la mais lu am la wala sox loo xamante ni dañ ko junj loo xam ne yàpp nañ dana am ci àdduna comme ça yoo xamante ni nit ki ci boppam dana xam ni lii nii c'est réalité muy historique yoo xamante ni nit ku nekk mënul la jóg jàngi ko wala dara mais ñu jàppandal leen ko defal ko ay vidéo yoo xamante ni ci kàttan yàlla ko doon xam mën na doon ay histoire yu bàyyi ko jënd wala yeneen yi fi jiitu wala sax soit ay nit ñu baax ñi fi jaar wala sax ay nit ñoo xamante ni ci àdduna jot nañ fee dund nga xamante ni def fi lu am solo moom lañ fas yéene def ci nga xamante ni mooy scène bi nga xam ne moom lañ ko tijji leen ñaan ngeen abonné ci ak doole ci kàttanu yàlla muy scène boo xamante ni histoire ay rek lañ fas yéene nettali te lépp nag tënku ci wolof tamit tënku ci ay gëstu wala loo xam ne jàng nañ ko muy leer wala loo xam ne gëstu nañ ko tamit ba teg ko fu wér kéng ci kàttanu yàlla. scène bi lii mooy li nga xam ne moom mooy njëriñ bi tey ñëwuñ pour def vidéo mais dañu ñëw surtout rek pour annoncer leen ko lii mooy première vidéo bi nga xamante ni moom lañ ci def ci kàttanu yàlla te buñ ñëwaatee incha allah dañoo fas yéene ñëw ak yéen ci ne am mooy commencé def li nga xamante ni mooy histoire yi wala nett li nga xamante ni mooy histoire yi ci wolof ci kàttanu yàlla ñu bëgg koo def ci méthode boo xamante ni mooy gën a Tawfekh li ko waral nag xam naa ni da nga ni lu tax ñu bàyyi seen bi nga xam moom lañ nekkoon lenn rek la mooy seen boobu format bi nga xamante ni nekk na ci defe naa boo duggee dëgg-dëgg ci biir scène bi nga dem seetaan ak vidéo yi da nga gis ay vidéo yu yàgg yoo xamante ni ay at ci ginnaaw loolu te loolu dafa nekkoon ci actualité ñun ñoo ko bëggoon a sawtu rek def ko seen histoire mais ginnaaw bi nga xam waxtaan nañ ci ak borom xam-xam yoo xamante ni seen wàllu seen xam-xam dëgg-dëgg mooy di dëppoo ci li nga xamante ni mel ni YouTube dañ ñoo xamal ne uniquement scène bi histoire yi du mën a dëppoo moom faw ñu jéem koo bàyyi dem defar beneen scène loolu nag moo tax ñu daal di créé waat bi mais yoroon scène boobu di créé pour ni sax ñun suñu bopp moo ñu gën a lool te comme ñun dañoo fas yéene nekk bëgg di partager ngeen histoire yi dañuy bégloo dañuy kontaanloo loolu moo tax ñu daal di décider dem créer waat scène bi ñoo ngi leen di ñaan na ngeen abonné ak doon ci kàttanu yàlla dañ fi nettali ak yéen histoire yu am solo histoire yoo xamante ni yu Tawfekh la lay doon te yoo xamante ni lépp nag yu doon vrai maanaam histoire yoo xam ne doonul ay création mais histoire yoo xamante ni lépp lu am la soit loo xamante ni nit ñu baax ñi junj nañ ñi dana am lii rek moom lañ fas yéene partage ci kàttanu yàlla yéen te dootuñ fi def beneen vidéo comme li ñu daloon ci seen boobu noonu nga xamante ni moo ñu dal loolu sax dañu ci profité di leen xamal ni seen boobu nga xamante ni mooy DM tey dañ ko fas yéene soppi def ko seen boo xam actualité la rek maanaam comme li nga xam mooy li professeur wax maanaam dañ koy fas yéene def seen boo xamante ni scène la boo xamante ni vidéo yu bari mën nañ ko faa partagé mais pas histoire yi histoire képp ku bëgg a seetaan muy histoire yoo xamante ni dañ ko fas yéene def nag ci niveau boo xamante ni dana wute ak niveau bu ñu ko doon def niveau boo xamante dana tegu niveau boo xamante ni dañ la jox image qualité bu rafet ci kàttanu yàlla boo xam ne duñ ci taayal dara ci kàttanu yàlla parce que scène bi ni ñu tijji loolu rek moo ko tax a jóg ñoo ngi leen di ñaan ngeen abonné ak doole